njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar daal di koy posté si sunu page bii di social shopping immobilier bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak social shopping immobilier jaay kër neex na ci réew mi. asalaamaaleykum chers amis et fidèles téléspectateurs de la SSTV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax amat mbégte contentement dalal leen ci sunu journal de l'appel du 26 février 2022 tey encore une fois wàccaat nañ sur le terrain macha allah dem fi nga xam ni moom mooy maire de Cambérène assister li nga xam ni moom mooy maire de Cambérène Doudou Pathé Mbengue matériel yi mu doon jox jébbal ñi nga xam ni moom ñooy 15 quartiers yu nekk au niveau du commune de Cambérène macha allah jox na leen ko pour ñu préparer li nga xam ni moom mooy dernière journée de set setal bi demee incha allahu rabbi si naka noonu rek la ñu démarré waale Kër Baay Isma xam ngeen ni ku wax appel wax li nga xam ni moom mooy nag wax xar te wax dëgg neex yàlla waa Kër Baay Isma ñoom kenn naataangoolu leen macha allah si loolu noonu moo tax it dem leen seeti ko am na lu ñu wax macha allah tamit dinañ xooli loolu si naka noonu tamit la ñu dem pour terminer sunu journal dem xooli ñi nga xam ne ñoom ñooy vision 129 macha allah si social bi ñuy def. chaque bëgg li nga xam ne moom mooy bu appel dooree sans plus tarder dañuy dem rek maître Cambérène incha allah assister li nga xam ni moom mooy discours bu monsieur le maire wax. bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi mina sheytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billah ñu ngi tàmbale suñu kàddu di sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad Seydina Imam Allah di nuyu di ziar suñu xalifa Mouhamadou Makhtar ak mboolem njabootu ahlul beyti rasoul gi ne Cambérène mboolem kilifay Cambérène imam yi délégué de quartier yi notable yi nga xam ni ñu ngi Cambérène le chef de village ñu ngi leen di jaajëfal di leen nuyu di wax ci turu commune de Cambérène équipe municipale bi nga xam ni moo fi ne à partir de janvier 22 janvier li nga xam ni tey moom la ñu fas yéene def mooy taxawaay bu yees bi nga xam ni dañ ko doon wax accompagner jàppale nekk si wetu képp ka nga xam ni da nga jóg pour dooleel Cambérène dañ doon wax ci suñu campagne de la plupart naan Cambérène bu yees changer xar kanamu Cambérène loolu nag ñu fas yéene ci am taxawaay yu am solo ñu ànd ceeg les associations de Cambérène association yi nga xam ni ñu ngi yëngatu ci quartier yi ci tali bi pour yeesal barab yi donc comme ni ñu ko xamee Cambérène dëkk bu sell la dëkku diine la suñu vision mooy Cambérène fépp foo mënti dem mu yees mu sell mu rafet muy ci biir mbedd yi di ci tali bi di ci biir kër yi donc ci loolu ñu bëgg a profité ci appel bi lépp la nga xam ni bëggal nañ ko suñu dëkk ba pèlerins yi buñ fi ñëwee kontaan mais ñun suñu dëkk aussi mën a yees ñu ànd ceeg association yi jébbal leen un don léegi don boobu appui la ba nga xam ni képp ka nga xam ni jóg nga pour setal nga mën a ñëw ci mairie bi ñu accompagner la en matériel de nettoiement donc loolu moo waral brouette ak matériel yi nga xam ni yëpp indi nañ ko tey comme ni ñu ko wanee sànq ni ngeen ko gisee dañoo bëgg a jébbal loolu association yi ku ñëwati ci mairie bi à partir de maintenant nga mën a laaj matériel ñu jox la nga dem defar ñëw delloo loolu mooy taxawaay bu yees bi nga xam ni ci leen bëgg a taxaw di ci woo mbooleem association wu Cambérène góor jigéen mag ak ndaw surtout les jeunes gis nañ ni depuis des années quelques années ñu ngi commencé di jël mbedd yi di jël tali bi di ko defar donc ci loolu bari na association yi ku lum juum ci biir Cambérène donc ñu ngi leen ciy woo di wax ni maire bi dina nekk seen wet équipe municipale bi dina nekk seen wet pour heure boo leen amee yéene defar ñu ànd ak yéen ci loolu donc loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon naa ko lancer di leen encourager laalay ma sœur la de famille yi ñi nga xam ne ñoo fi teewal fi mbooleem association Cambérène yi dinañ ànd toog liggéey li nga xam ni bëgg nañ ko suñ dëkk ñu def ko ndax kenn du jóge ci biti di ñu defal Cambérène ñun ñoo mën a ànd doon benn li ñu bëggal suñu dëkk ñu def ko yàlla nañu yàlla jàppale ci mission boobu ci barke Baye lay war may Seydina Charles. jaajëf temps yi comme ni ñu ko gisee ànd nañ ak autorité administrative yi muy préfet
le commissariat, la gendarmerie, certains ministères pour l'opération de désencombrement ñu wax ni yëgal ni loolu dafa am ay jéego yu ñu ci dox dans le cadre du CDD dans le cadre du CRD tapé nañ ci ministères yi pour que ñu am opération d'envergure de désencombrement loolu solo bi ñëpp xam nañ ko mooy tali bi niñ ko occupé ñëpp xam nañ ni jaaduwul appel bi nag occasion la ñu yeesal Cambérène ci axes principaux yi loolu ñëpp gis nañ ko te wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu ñi nga xam ni peut-être sax mesure bi daf leen dal mu metti muy les transporteurs di les mécaniciens charretiers yi aussi gis ngeen arrêté yi ñu signé pour ànd ceeg ñoom li nga xam ni mooy taaral dëkk bi ñu liggéeyandoo ensemble donc maa ngi jaajëfal transporteur u Cambérène parce que non seulement mesure bi métti na ci ñoom mais accepté nañ ba pare ñëw sax jël seen matériel pour jàpp ci occasion la mën leen merci mais merci aussi mécaniciens yi nekk Cambérène boo xoolee allez 2 voies yi entrée Cambérène ña nga fa mais ànd nañ ak ñun li ëpp ci ñoom ñu ngi ñuy encouragé charretiers yi aussi bi ñu mujjee daje ak ñoom pare nañ pour lépp la nga xam ne mesure la pour taaral suñu dëkk ñu ànd ceeg waa dëkk bi occasion la ma remercier leen ci gis-gis boobu ak yëg-yëg boobu ñu am waa Cambérène it góor jigéen mag ak ndaw kilifa yi ñu ngi ñuy encouragé ci loolu donc day wane ni kon mission bi loolu ñuy taxawee defaluñ ko pour yàqal kenn defaluñ ko pour xañ kenn wërsëgam mais li fi ne mooy il faut ñu taxaw ci yeesal Cambérène ci taaral Cambérène donc ci loolu la ñu ne macha allah gis nañ accompagnement bi gis nañ soutien bi ñu ngi ciy woo mboolem association yi jëm ci wàllu set setal environnement mboolem kilifa yi ñu jàpp ci dooleel ñu ci loolu suivi bi est-ce que dina wéy parce que dañ daan gis chaque année appel ñu organiser noonu defar bàyyi déedéet taxawaay bi ñu bëgg ren mooy mu am mécanisme de suivi bi waxtaan nañ ci ak mairie Parcelles mairie Golf mairie Patte d'Oie pour 2 voies yi en tout cas li nga xam ni kuy dugg Cambérène fa ngay jaar loolu bëgg nañ ci am ay jéego affecté ay agents yooyu di surveiller mais ñi nga xam ne aussi Cambérène lañ dëkk bëgg leen dëkkal bu baax nekk ci axe boobu ñoom kenn ku ci nekk aussi nekk gardien nekk surveillant loolu la ñuy woo waa Cambérène waa mairie Parcelles nee nañ ñu pare nañ aussi ñoom pour indi seen i agents police gendarmerie waxtaan nañ ci waxtaan bu yaatu ils sont prêts pour nous accompagner donc maire bi lu mu mën ci indi ay agents pour que surveillance boobu mën a wéy incha allahu dinañ ci taxaw mais na ci ñëpp jàpp parce que le maire il peut être surveillant keneen ka nga xam ni Cambérène yitteel na la mën nga nekk surveillant bu ci ñëpp jàppee rek mbir mi dina taxaw te gëm nañ ni lii mu rafete yaatu noonu mooy wéy yàlla nañ ci yàlla jàppale ñuy lancer appel pour ñëpp jàpp ci benn équipe municipale benn groupe mënul defar Cambérène ñun ñëpp ñoo mën a ànd booloo li ñu bëggal suñu dëkk ñu def ko yàlla nañ ci yàlla jàppale ci barke Baye laay war a may Seydina Saro arrêté jëmale ko ci charretier Cambérène lan nga leen di wax ci arrêté parce que am na ñu naan peut-être charretier yi mën nañ bañ a jot ci arrêté yi wala jàll ñu gën leen ko leeral ci sa voix ñu dégg lan nga ci jël. waaw maa ngi lay jaajëfal ci question boobu charretier yi suñuy frère lañu suñuy rakk lañu suñuy jarbaat suñuy doom li ñu gëm mooy am na sax ñu jàppoon ni da leen war a génne Cambérène waxtaan nañ ak ñoom ci pro bi waxtaan wu yaatu ñu wax suñu yéene ñoom ñu tontuñu mais li ñu yëg mooy ñoom pare nañ pour ñu changer seen comportement couche yooyu ñu leen wax nañ ko def seen fas yi li ëpp ci ñoom nee nañ d'accord nañu immatriculation ñu identifier leen nee nañ ñoom loolu pare nañ mais axe yi nga xam ne aussi li ko dalee kër gu mag résidence du xalif dem ba jàmmalaay ñu bañ fa dawati ñi ci ëpp bi leen ko waxee yéene boobu nee nañ ñoom pare nañ pour loolu yenn heures yi aussi ñëpp xam nañ ni charrette amul lampe donc di daw ci guddi gi di exposer nit ñi mën nga mbëkk nit gaañ ko comme ñoom seen bopp mënoon gaañ seen bopp donc mesure yooyu lañ boole tënk ko ci xaatim ko ci benn arrêté boobu dañoo bëgg mu yegg ci ñëpp su ko defee ñoom seen bopp ñu xam ni liñ leen bëggal jàmm leen bëggal ñu bàyyi leen ñu liggéey mais ñu liggéey ci anam ya nga xam ne aussi du yàqal Cambérène du tilimal Cambérène ci loolu la ñu ànd moo tax ñu xaatim article bi arrêté bi te dinañ ko vulgariser dinañ
dem ay rajo baladeuse di leen ci communiquer mais ñoom aussi bëgg nañ ñu jàpp mbir mi téye ko def ko seen yëfi bopp ba kenn ku nekk sentir ni li ñuy liggéey dañ ci war a ànd ak waa dëkk bi mu neex waa dëkk bi mu neex leen Cambérène yees Cambérène am xar kanam nga xam ne moom la mérité mooy dëkku Seydina Issa Rouhou Laye comme ni ñu ko doon faral di waxee te dafa war a taaru dafa war a méngóog ci gis-gis li nga xam ne loolu la représenté ci Sénégal représenté ko ci àdduna incha allah. ñëw taxaw génne ay moyens teg ci wàllu essence ci wàllu ay jumtukaay lu mu war a liggéeyee may wax ni lu bees si Cambérène defe naa ñun yàgg nañoo liggéey ci appel bi mais lii ñu ngi koy doogam kon sant yàlla la di gërëm maire bu baax di ko ñaan tamit yàlla gën ko yokk te may ko continuité ba appel yi ñëw dootuñu sonn si liggéey bi ndax boo xoolee taxawaay bi am ci appel bi depuis le 13 ba tey ñu ngi ci liggéey bi ànd seeg maire bi ànd seeg dëkk bi yëpp ànd seeg jeunesse Cambérène bi kenn bàyyiwul te loolu dafa rafet lool ñu wax ko ni tey lii macha allah ñu ngi koy doog a dund ci maire ndaa ñëw rek dafa acte dem mais bii dafa détaillé lépp luñ soxla dem utuñu ko feneen lépp solo mooy demuñu di bind lettre feneen benn société wala kenn du dimbali moom moo ñëw ni loo leen bëgg temps la dem uti gi ñëw tegal ñu ko loolu nag da nga koy rafetlu di ko seedeel Cambérène yëpp ni mu ngi ci yoon bu am solo yàlla na yàlla gën a yokk yoon bi da may ko réussite totale ci mission bi ndax lii mission la mission bi yombul mission nga yor mission yonte Yàlla Isaa mooy nga nekk si dëkkam yor dëkkam di ko saytu sant yàlla la te li mu jot a dund ak ñun sax ñu ngi sant bu baax domaine yëpp ndax ku gis Cambérène xam ne am na taxawaay bu bees li mu waxoon ni Cambérène bu bees ñun gëm nañ ko ñu ngi dund Cambérène bu bees ndax li jot a dund lépp lu bees la ak taxawaay bu am solo changement yu am solo dëggal sa bopp xam ne dëkk bi ñoo ko mën defal di si woo jeunesse bi yëpp Cambérène gépp xale yëpp dëkk bépp li Baye Laye waxoon ak mag ñu mus na ndaw ñi ak mag ñu mus na ñu jàppale ko ndax am na vision sant nañ yàlla ci moom ndax gis nañ vision bi mu am ci taxawaay ci rafetal dëkk bi am tamit xool ko ci maire ak ko ci gërëm loolu dafa am solo te defe naa buñ ko joxee dëkk bu toll jox ko ndaw war na indi jikkoy ndaw lépp yeesaat defe naa maire ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi di gërëm di la wax ni ndaw yëpp kontaan nañ. waaw kay mbokk yi ba tey ñu ngi ak yéen fi nga xam ne moom mooy maire de Cambérène actuellement à ma droite maa ngi taxaw ki nga xam ne moom mooy monsieur Papa Meng di chargé de com monsieur le maire monsieur Douna Pathé Meng macha allah tey encore une fois monsieur da ngeen wàccaat sur le terrain. waaw ñoo ngi lay ziar di ziar ñi nga xam ne ñooy safo SSTV très sincèrement wàcc nañ sur le terrain mais yéen aussi wàcc na ngeen sur le terrain. parce que li ñuy def vous êtes incontournable là-dessus. et bu ñu gisee seen engagement ngeen ñëw wàcc dañuy xam li ñu animé pour dëkk bi moo leen animé ñoo ngi sur le terrain parce que incha allah tey jii ak suba yëpp ngan di set setal général moo am le maire de Cambérène monsieur Douna Pathé Mbengue donc avec ses relations a réussi à décrocher un très grand lot de matériel yéen a ngi koy gis nii ba léegi parewul ñu ngi koy nekk di monter di def yëpp moo tax tey jii on sent que Cambérène vit et on sent que commune bi est très impliquée pour appel bi. mais boo seetloo ki nga xam ne moom monsieur le maire moom homme de terrain la. boobu ba léegi mi ngi si terrain bi donc boobu ba léegi monsieur le maire ay sorties yi nga xam ne environnemental rek lay def loolu nga lan ngay wax si loolu. waaw mais parce que on a élu la jeunesse. d'accord je répète on a élu la jeunesse dañoo jël jeune ñu tabb ko mu nekk maire et il représente toute la jeunesse cambérénoise c'est une fierté. tey da ngay gis jeune Cambérène yi il se reconnaît à travers monsieur le maire c'est un jeune qu'on a élu et jeune xam nañ lan la jeune action la jeune day bouger boobu ba léegi def temps yëpp 5 heures du matin la ñuy tëdd ak désencombrement ak affaire yooyu mais on montre que à travers son image la commune vit à travers son image la commune bouge te loolu lañ doon ñaan am maire ba nga xam ne day yëngu avancer nit ñi jàppale ko mu dem plan environnemental boobu noonu nga wax Cambérène ku koy xool xam ne aménagement ak cadre de vie dafa nekk lu ci important donc bu ci jugee di yëngu nit ñi gis mu ngi ciy dox kon sant la quoi. donc yaakaar naa mu nekk benn signe d'espoir aussi encore une fois pour la jeunesse de Cambérène parce que bëggoon nañ am ki nga xam ne tey jii nii am na possibilité taxaw au niveau du gouvernement pour kaasal leen seen droit yi nga xam tey jii nii yàgg nañ ko revendiquer. encore une fois beneen bi mooy le fait que mu nekk homme de terrain aussi dina dalal ñi nga xam ne moom mooy xelu jeunesse bi. parce que am nañ ay espace de loisir yoo xam ne tey jii ba léegi nii. maanaam kenn waxu si. dafa sooxe mën naa wax. mën naa ne sax
da nga ko passé dans l'oubli. T'as vu donc ak problème bu découpage yeeg et cetera et cetera. Donc est-ce que loolu mën nañ jàpp ni monsieur Doudou Pathé tey Mbengue tey jii nii signe d'espoir la pour soulever wala éradiquer li nga xam tey jii nii moom mooy jeunesse bi problème yi ñu jàngoonte. waaw bon signe d'espoir bu mag parce que comme ni nga wax jeunesse bi mi ngi sentir boppam ñu ngi gis mi ngi bouger ci problème yi nga wax ay yenn espace de loisir yi nga xam ne kiiwuñu ci woon man je vous dis rek regardez mi ngi doxal gis nga y a 2 arrêtés yi nga xam ne génn nañ benn arrêté bu interdire stationnement bi nga xam ne bu anarchique bu daan am fii mais boo xoolee non pas pour table yi sax stationnement anarchique bi amoon devanture mairie bi jëlee IMSEC ba ñëw ba fële boo seetloo lu bari lu fi newoon dañ na kon nga xam ne mi ngi dem beneen arrêté ba nga xam ne day adressé au charretier yi ñooñu nga xam ne ñëpp dañ suñuy doom lañ suñuy rakk lañ dañ leen bëgg a jàppale mais ay arrêté yu am solo maanaam saret bu fiy daw dañ leen identifier loolu dafa wóor lu tax mu wóor mooy ëllëg lu fi xaw ñu xam ne saret bii la moo génn maanaam saret 20 heures bu jotee dootoo génn parce que wax nañ dëgg saret amul lumière kon bu 20 heures jotee warul génn boo jógee ci saret bu 20 heures jotee ñu ni saret bu ne au delà immatriculation bi dañ lay couche pour mën a bañ a pour jouer ci salubrité dëkk bi ñu ni saret aussi lu jógee jàmmalaay ba résidence kër xale bi saret dootu fa daw uniquement parce que loolu lañ am mais donc comme ni nga wax nii yeneen yi ngay xalaat yeneen espace loisir rek affaire yooyu je pense qu'on a l'homme qu'il faut te bëgguma jiitu nit ci lu mu deful lu génn rek ci laa mën a commenter mais xam naa dans l'avenir vous allez voir inchallah. est-ce que stationnement yi gis nañ ni à chaque fois par appel di jege si stationnement yi maanaam dañ koy dindi dañ koy ratisser ba mu set wecc mais au finish du am suivi au fait est-ce que tey monsieur le maire Doudou Pathé Mbengue am na benn commission de suivi bu mettre en place pour rek mën a sàmm li nga xam ne moom mooy stationnement loolu mën naa ci bañ a sori je te dirais que c'est le défi ñëpp qu'est-ce qu'ils disent chaque année nii la après day ñëwaat donc c'est le défi dégg nañ nit ñi lu ñu wax dégg nañ nit ñi lu ñu wax nañ xaar rek ñu xool incha allah on verra merci beaucoup. voilà donc gis ngeen mi ngi noonu matériel yaa ngi noonu ay brouette la am na pelle am na balai am na lépp macha allah jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy 15 quartiers yi nekk au niveau du commune de Cambérène macha allah rabbi pour rek mën a taaral bis bi pour rek mën a setal bërëb bi pour rek mën a accueillir yi nga xam ne ñoom ñooy gan yi ñëw macha allah donc si noonu la ñuy continuer rek dem xoole ki nga xam ne moom mooy waa Kër Baye Isma incha allah ñu wax ñu incha allah si nag yi. waaw ba tey mbokk yi ñu ngi wéy ak yéen si li nga xam ne moom mooy journal de l'appel ñu ngi nii actuellement Kër Baye Isma ku wax Baye Isma nag wax ndawal ku wax Baye Isma nag wax xar ku wax Baye Isma wax nag ak yi ni mel macha allah moo tax it à ma droite maa ngi taxaw ki nga xam ne moom mooy Abdou Dior di ko xam ne macha allah rabbi ñëpp ko xàmmee si Cambérène bi macha allah di ko bàyyi mu nuyoo. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di nuyu xalif général Mamadou Mokhtar Laye di nuyu waa Cambérène yëpp daal waaw. donc tey ñu seet si la à l'occasion ñu waaj ci appel bu ñu dëgmal nii macha allah donc man daan wax ni heure bii nii daan na fekk macha allah ak lu ma nekk xale heure yi daan naa ñëw fii nii di xool li nga xam ne moom mooy nag yi ñuy wàcceek ak yeneen yu ni mel. donc ñu gës ba heure bii nii instant bii gisuñu benn nag takk fii lu waral loolu. waaw loolu dëgg la mais ñu ngi ci wàccaayu appel bi. ñu ngi ci te ñu ngi koy préparer bu baax bu soobee yàlla. te fas yéene ko def te ñaan yàlla fekke ko te tal ko yàlla defal ñu wér ba ñëpp fekke ci jàmm ak salaam ñu ngi ci wàccaay bi nag yi am na yu jot a am mais excès guñu fii ñu ngi ci yoon bi waaw am na yeneen yoo nga xam ne tamit jotaguñ ci mais ñu ngi am yaakaar jot ci waaw. donc instant bi am nga ay commande wala amagoo ay commande. waaw instant bi moom am nañ ay commande am na ñoo nga xam ne sax déjà jëndal nañ leen ba pare ba seeni nag ñu ngi sur place excès guñu fii parce que comme espace amatul ak li ñuy nettoyer dëkk beeg yooyu moo tax mënaguñ leen indi fii mais am na ñoo nga xam ne seeni nag taxaw na ba pare am na ñoo nga xam ne tamit amuñu doole jënd nag bon seeni commande mi ngi ñëw. dëgg la waaw donc ba xam année bi nag cherul wala prix bi nu mu demee. waaw fi mu nekk nii moom xaw na cher. waaw jamono yee ci ginnaaw wàccoon na ba xaw a oyof tuuti. est-ce que du appel moo tax gars yi yéegalaat ko. non du appel bi mais problème mu Mali bi ci la bokk. ci li aggravé situation bi ci la bokk mais waaw ni ñu tëjee frontière bi ci la bokk. waaw ak appel bi tamit dañuy sujet tuuti parce que xam nga nit ñi moom bu événement amee rek dañ ci profité léeg-léeg yenn commerçant yi. di ci def loo nga xam ni naka sudul noonu. mais nag tel n'est pas le cas pour ñun.
waaw bu soobee yàlla. donc lan ngay wax ñi nga xam ne tey jii nii passé guñu seen commande wala. waaw contacté guñu li may wax ñi nga xam ne passé guñ seen commande xanaa di leen xaar. te xam naa ni dinañ ñëw. ndax ñun bu fekkee ni yàlla dafa dogal muy appel. chaque année dañuy baisser suñu prix. waaw chaque année. waaw loolu am na solo. dañuy baisser suñu prix. loolu am na solo. bu nu jëndee nag yi ba ñëw suñu ko peesee rek après dañuy baisser suñu prix. macha allah waaw pour jàpp ci bés bi. ndax ñun tamit dañuy appel comme ñëpp. loolu am na solo. waaw loolu moom ñu ngi koy wax nit ñi. te di leen ko yëgal. waaw ba moo tax sax ñu bari ñu ngi ñëw di commande maa ngi bind ñu bari ngi ñëw di commande. waaw ak ñoo nga xam ni ñun lañ wóolu ñun ñoo leen di dem jëndali ñoo leen di defaral ñoo leen di defal lépp. waaw te ci dëkk bi lañ dëkk te fas yéene cee def lépp loo nga xam ne muy lu rafet. lu jaadu lu jaar yoon. ndax sunuy maam fii lañ cosaanoo. macha allah waaw macha allah loolu moom am na solo. xam naa rek dama lay bàyyi nga invité ñi nga xam ne tey jii nii amaana ñu ngi ñuy seetaan si appel bi. waaw ñu ngi invité ñëpp rek appel bi moom Baye Laye ñëpp la woo. Baye Laye ñëpp la woo alayhi salaatu wasalaam ñëpp la woo kon nag ku mën a ñëw daal ñëwal. ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. donc jërëjëf Abdou. donc merci donc li la leen indiloon tey si seen journal de l'appel du 26 février 2022 di leen jox dig daje si beneen numéro incha allah d'ici là prenez soin de vous et la paix sur vous. njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar daal di koy poster si sunu page bii du social shopping immobilier bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak social shopping immobilier jaay kër neex na ci réew mi.